moo doon seen kilifa ga leen jiite wa fiihi ci loolu yaqulu lay waxe moom sëriñ bi naa yassara yombal na lii ñeel ma almunaa mébét ya la daa liberwali fa liberwal man yàlla mi nga xam ne xaada womat na lii ñeel ma maa loo xam ne xaaba fàddu na xan kulli waliyin walis yëpp waliyu nee na li tax sëñ bi doon wax ci way yenaa baa nekkee foofee ca liberwil yàlla yombalal na ma samay bëgg-bëgg may ma loo xam ne mësu koo may wenn waliyu mësta gis lu nu mel xaada womat na lii ñeel ma ahla badrin waa ahlu badar al usooda ña di ay gaynde man yàlla mi nga xam ne saxa soril na alwàcc ya aj rambaaj ja wal xasooda ak añaanaa kon ba mooy añaankat ba rek dana yàlla mi nga xam ne mooma dàqal rambaajkat yi ak añaankat yi mooma andil waa ahlu badar ñu jàmbaare ña foofee ma nekkan yaquuru dana womat lii ñeel ma allahu yàlla xaysu akoonu foo man di nekk tabshira laa ilaha illa allahu dëgaluk laa ilaha illa allahu ne fu ma man di nekk yàlla di ma yëpp dëglet laa ilaha illa allah dana wax léegi liñ jublu ci dëgaluk laa ilaha illa allah xaala wax na moom sëriñ bi radiallahu anhu ne maa xaaba xan kulli waliyin huwa moom juhóoru ahli badrin moo di feeñuk waa ahlu badar maxa raisihim ànd seen kilifa te mooy yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fii tilkal biqaahi ci yoo yële pàkk al mudlimati aji lëndëm la ñeel ko fil baxari ca géej ga li zajri ahdaa yi ngir jàjj ay noonam al mufassaru jadi juñ firee bi xawlihi ca waxam ji lii qaala ahla badrin bi xawlihi ca waxam ja lii qaala ahla badrin ila axiri sëñ bi ci boppam nee na lam wax ne maa xaaba xan kulli wali lam ci jublu mooy feeñu gi ko waa ahlu badar feeñu woon ànd ak seen kilifa te mooy yonante bi te ba mu nekkee ci béréb yu lëndëm yooyee te loolu yàllaa ko def ngir jàjji ay noonam loolu moo tax nee na mu ne lii qaada ahla badrinil usooda ba nam daanoo wa qawluhu waxam ja it tabshira laa ilaha illa allahu huwa moom qawluhu mooy wax yàlla bi taala kawe na wa in yuridka ndeem namm na la bi xayrin ci aw yiw fala radda kon amul jenn aji delloo li fadlihi ñeel ngëneelam wa haysu qultu fu ma fi waxe ak daara aw addaraara laa ilaha illa allahu fa huwa kon moom qawluhu mooy wax yàlla bi taala wa in yamsaska ndeem dalaa laal allahu yàlla bi dorin ci lor fala kaashifa amul jenn aji wuñu la ñeel ko illaa huwa ndare moom yàlla sëñ bi nee na saa yu ma tuddee tabshira laa ilaha illa allahu damay junj wax yàlla ji mu waxal ne wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadli mooy yàlla bu namee ci yow aw yiw kenn mënta tee yiwu agsi nee na su ma nee nag ak daara laa ilaha illa allahu wala adraara laa ilaha illa allahu dama caa jublu li suñu borom ne woon yàlla bu la tegee aw tiis moom rek moo ko mën a teggi wa zakara tudd na ne annahum naka ñoom ja'aluhu defoon nañ ko fii tariixin ci aw yoon dayixin wi aj xat wa atlaqoo te ñu boyal xale ci kawam baqaratan aw nag xaadiyatan wi aji jalgati xaala sëriñ bi wax na fii ibaarati yi ci wax yi nu boppam ne waxum te ñoom waaqifoona way taxaw lañu yanzuroon di xool ilee jëm ci man wa zannu te njort ne annaha naka nag wi tan kabbu dana këpp mooy dana dañ xale ci sama kaw tan kabbu dana dañ xale ci man falamma danat ba mu jegee rek min nii ci man taarat naaw na ka anna laha daanaka ñeel na ko ajnihatan ay laaf sëñ bi nee na mbasañ ko yóbbu ci yoon wu xat-xat indi aw nag woo xam ne wu doy waar la dañ ko yafal ba mu soxor ba nga xam ne day na waar ñu bëgg nag buñ ko booleeg moom ci yoon woo xam day xat sëñ bi du am fu mu aw naaw du am fu aw lu may dal ci kawam rek nee na ñu def noonu nag taxaw di ma xool ba xam lu ma naw yi def yaakaaroon na ne naw yi moom dal ci sama kaw dong lay man mënul leneen waaye nee na ba naw yi dikkee ba jege ma
dafa naaw mel ni daa ami laaf wa hadihi albaqaratu yi nag hiya moom allati mooy wa nga xam ne yadkuruha dana ko tudd naazimu baadil xawaariqi aji way lenn ci xawaariq yi te mooy Abdullahi Salim ibnu Hambal alxasani yu kay ko jóg xasan te xawli yi ci waxam jene bikrun naw toll la ci digg doole min al baqari bokk ci naya al ahli yi way ko jóg kër taa'iratan mbir muy aji naaw fil jaww ci jaww ji man na it taa'iratun mu di aji naaw fil jaww ci jaww ji xataa tawaarat ba mu suturlu fawqa tayyaarihi ci kaw ay njannaawam nee na moo tax doon way karaamay sëñ bi te muy Abdullahi Salim ibnu Hanbal ci naar yi la bokk loolu jublu ci waxam ji mu ne aw nag la woo xam ne naw wu dëgër la wu toll ci digg dooleem yaxal ko ba mu soxor nag boole kook sëñ bi nee na waaye ni ko sëñ bi nettalee rek dafa ñëw jub ko daal di naaw mel ne moo dàq naaw njanaaw yi ci jaww ji wa zakara tudd na ne annahu naka moom taala yàggoon na mukk suufoo saxam nga fii baadil mawaadihi ci lenn ci béréb yi xataa sa imat ba yokkat nafsuhu boppam xataa sa imat ba yokkat nafsuhu bakkanam almawdiha béréb ba wa shakaate mu jàmbat fa bi mujarradi shikaayatihi ci njàmbatul keseem rek daa war a firi ci lu ñu rafleeli njàmbatam boo ko dee firi firi mag ñi waaye nag bu ñëw mujarrad nangam mooy loolee kese moo tax ñu wax sallata xiirtal na allahu yàlla xale ci moom nam lan ay xorandoom kibaaran yu di woy rëy kasiiran tey aji bari tu zihi ñu koy lor isaayatan ak lor suñ bi ne falam maa xalimtu ba ma xamee ne an yi naka man duhiitu jommaleef na ma min ci hët nafsi ci sama wàllu bopp ndax suñ boroom nee na wa ma asaabakum li leen jot min musibatin ci musiba bi ma nekk na ci la nga xam ne kasabat fàggu na ko ay diikum seeni loxo na saxtu folli naa shikaayat yi sama njàmbat bi shukri ci cant fa xultu te ma wax ne na saxtu follee naa bi shukri ci cant ga shikaayatan njàmbat fala ashko duma jàmbat ci loxo ñeel ko duran jan lor fa durri sama lor afala suux na fa dahaba te dem xani bàyyi ko ci man annam lu xorandoom ya fa baqituma des mustarihan mbir mooy aji noppalu mooy féex am jàmm suñ bi ne mas naa nekk ci benn béréb yàgg fa ba mujj béréb ba sàppi ko waaye nee na sàppi ga ba béréb ba sàppi rek ba mel ne ku koy jàmbat daa tax yàlla daal di xabtal ci sama kaw ay xorandoom yu rëy rëy ñoom ñëpp ñu sam ci sama kaw di ma màtt nee na ma daal di xam ne maa tooñ saa bopp ndax suñ borom nee na musiba bu leen dal rek yéen a def la ko sabab te lu bari dama leen koy baal sax te lu bari duma leen ko topp ne suñu borom wax na loolu nee na baa xamee loolu nag ma daal di bàyyi njàmbat gi te weccee ko cant nee na moo tax ma ne bàyyi naa njàmbat tey sant du ma jàmbati ti mukk jenn lor sama lor dem na ba faw naka laa def loolu rek xorono bee daal di dem ma daal di am jàmm wala xalla naazimal xawaariqi ndax lee aji way xawaariq yi haza lii maqsuuduhu moo di ak jubloom fi qawlihi ci waxam ja namlun ay xorandoom la ka misli ruxaali yu mel ne ay mburtu al jóobi yu di woy rëy ay biir fii xisamin ci réyaay yul xaa def na sànni almar u cam sa loxoo jëm ca moom lam yëx moom te yitte woowut bi idraarihi ci ak loram nee na ay xorandoom la yoo xam ne dañoo rëy rëy ba toll ne ay mburtu arruxaal wala arrixaal loo ci wax baax na day misaal rek na xorandoom yu rëyee moo tax misaali leen ay mburtu mu ne ñu sànni ko sëriñ bi waaye lépp moom muy muñ rek te xam ne ci digganteem ak boroomam moo def lu mu warta def wa dakara tudd na ne anna dalika al mutanassira naka joojee aji nasaraanu al madkoora jël juñ tudd asa ñaawaloon na ilayhi jëm ci moom maratan aw yoon falaamahoo te yedd ko baadu ashaabihi lenn ci ay àndandoom wa xawafahoo te mu tiital ko xataa xaafa ba mu ragal wana dima te mu réccu wa ataani te mu dikkal ma tilkal laylata ca googale guddi ma xaman ànd ak koo xam ne yaqoodu dana wommat la ñeel ko shaatan ab gàtt wa bi yadihi te nekk na ci loxoom xoo moom ci boppam xoqatun ab pot
kabiratun bi ajrëy minal xibri ci daa muy lànkar wan bataha te mu tëdd bayna yadday diggante sama yaari loxo mooy mu tëdd fi sama kanam dëpp kanamam mu jëm ci suuf wa zaama te mu wax ne annahu naka moom taibun aji tuub la wa annahu ak naka moom laa yabraxu du dañ fi mu nekk xataa abraha mbate ma tegee xadami sama ndëggu xalaa raqabatihi ci baatam wa saraftuhu te mu wëlbati ko bi qawlin ci wax xasanin ji aji rafet wa wajadani te mu fekkoon ma ak tubu may bind faxultu ma wax fi xaali ci saasay saasa ne alaana nooyal na moom yàlla lii ñeel ma allaylata ci guddi gi xalba diir tiddaadin xolub boroomuk murtat min baadi ma jaa ci gannaaw ba mu dikkee bishaatin ci ab gàtt wa midaadin ak daa sëñ bi ne waa ji doy waar joojee mas dama def lu ñaaw benn bis ay gaayam yedd ko ne ko waa ji mooy tuul sëñ bi mu rëccu nag ñëw ne damay tuubal ci guddi googee mu daal di ñëw ànd ak ku koy womatal ab gàtt moom ci bopp nag mu yore potu daa bu rëy rëy ñëw nag tëdd fi sama kanam dëpp kanam gi mu jëm suuf mu ne ma dama lay tuubal wax ne duma jóg fii mukk te jëloo sa ndëggul yi teg ko ci sa baat bii sëñ bi ne rek ma wax ak moom wax bu rafetal rek bàyyi ko mu dem daa fekk nag booba nee na may bind fi saasay saa sama daal di ne sunu borom day mooma nooyalal xolub waaju murtad ji ba tax nii mu andi ab gàtt ak daa neey damay tuubal wa zakara tudd na min karamaatihi ci ay karamaam fil bahri ca géej ga ni annahu naka moom kaana nekkoon na fi ba'di ahyaanihi ci